mu dess nak yaw électeur bi dama len ñaan yeen ñi may deglu yeb yori sen carte yi wara sanni ci 557 maire yi way way bu len ñakal sen bop fayda bay soppi sen bop marchandise mu ñuy waxandi ni doom adama foré ak nopam ni doom adama selé ak fiko yalla tek ci wala qad karamna bani adama nga ñak fayda wacce sa bop ba delo sa bop ki